Yàlla magana Yàlla magana. salaamaaleykum mbokk yi maa ngi leen di gërëm bu baax ci turu yàlla borom yërmande jërë ngeen jëf tey jii ci bisu tay bi muy bisu mbégte bisu jàmm bis bi aji sax ji def tey jii ñu mën ko gërëm bu baax ndax mbëggeelam ci ñun mbokk yi dafay mbégte saa suñu nekk di wax ci kàddoom waaye tamit suñu amee lenn wala lu ñu war a fàtte na bañ a doon mbir bii maanaam di ko gërëm bu baax te di ko jaajëfal mbokk yi tey ñëwaat nañ ngir wéel suñuy njàng mi nga xamante léegi te mu jeexal muy wax ci mbëggeel tey dañuy gis suñu mbëggeel jëmale ko ci moom gannaaw yàlla tamit daf ñoo bëgg ñun tamit dañ ko war a bëgg waaye dañuy gis pàcc bi firndeel suñu mbëggeel ci moom mbokk yi ndaxte mënuñu wax ne bëgg nañ aji sax ji rek waaye lii wane ak lii màndargaal suñu mbëggeel ci moom lañ fas yéene gis tey kon dinañu jàng benn Yowaana saar 2 ay juróom déglul bu baax li mu wax mu ne koy sàmm kàddu yàlla dëgg-dëgg sa mbëggeel ci moom mat na sëkk ci loolu lañu xamee ne nekk nañu ci moom mu ne kuy sàmm kàddu yàlla dëgg-dëgg sa mbëggeel ci moom mat na sëkk kon fii dañuy gis maanaam nit ki nga xamante ni wàññeeku na ci yàlla wala jébal na dundam yàlla wala taalibi Yeesu la waaye mbëggeelam gi nga xamante ni moom la am ci diggante ak yàlla du ci wax rek waaye li koy firndeel mooy dëgg-dëgg sàmm kàddu yàlla mooy ci lu njëkk jàng kàddu yàlla denc ko suñu xol te di ko jëfe saa su nekk mën a dund ak kàddu googu noonu mën a déggal yàlla noonu la ñuy féddalee li nga xamante moom mooy suñu mbëggeel te it noonu la suñu mbëggeel ci moom matee sëkk du ci ay wax rek mbokk ma di waaye ci ay jëf la ndax suñu bëggee yàlla war nañ koo déggal ci bépp fànn kon li yàlla di xaar ci ñun wala liy firndeel wala liy wane suñu mbëggeel ci moom mooy ñu déggal kàddoom ndaxte yàlla moom ak kàddoom benn lañu kon gannaaw am nañu kàddoom bii di téere bi di bible bi te ñu yor ko di ko jàng saa su nekk li yàlla bëgg mooy ñu mën koo déggal di ko jàng du rek denc ko waaye jàng li ci nekk ba pare te di ko jëfee maanaam déggal li nga xam te moom mooy kàddoom ndax déggal ko mooy firndeel mbëggeelam ndaxte mbëggeel bi doom di am jëmale ko ci baayam mooy dafay déggal kàddu baayam te amul benn baay fii ci suuf buy mën a firndeel sama doom bëgg na ma lu dul doomam daf koy déggal te def coobareem saa su nekk kon tamit yàlla loolu la bëgg ci ñun ngir ñu mën koo déggal dox dëgg-dëgg ci kàddoom loolu mooy firndeel suñu mbëggeel ci moom maanaam suñu mbëggeel ci moom dina mat sëkk te ci loolu la ñu xamee ne nekk nañu ci moom ñu ngi sax ci moom ñu ngi dëkk ci moom ñu ngi dund ci moom te ñu ngi wéy di nekk ci moom waaye tamit amul benn njariñ ba pare ñuy bàkkoo aji sax ji wala di bàkkoo suñu mucc wala di bàkkoo ay taalibi borom lañu ba pare te duñu déggal kàddoom wala saxuñu ci moom mbokk yàlla li muy xaar ñu d'abord njëkk mooy ñu déglu ñaareel bi jëfe kàddoom ñetteel bi tamit sax ci kàddoom sax ci moom ndaxte sax ci kàddoom mooy tekk sax ci moom Yeesu Kirist ne woon na bu ngeen saxu ci man du ngeen man dara du ngeen mën a defal seen bopp kon faaw ñu sax ci moom ndaxte doole ak kàttan gépp ak li ñu soxla mu ngi ci kàddu mbokk yi kon yàlla dafay xaar ci ñun mbëggeel yàlla dafay xaar ci ñu mën a am ci moom cofeel gu dëgg gu wóor waaye tamit cofeel gu li koy findeel mooy sàmm kàddoom mooy dund ci mbëggeel kon mbokk yi ni ñu kàddu yi di ñu doolelee man tamit ak yow noonu tamit lañu yàlla ci boppam di ñaaxalee ak kàddu gi di ñu ko ñaax ngir ñu mën a koo bëgg mbokk yi ngir ñu bëgg mën a bëgg yàlla gannaaw moo ñu njëkk a bëgg waaye tamit suñu mbëggeel moom mbëggeelam daf koo findeel ci lii mu joxe ci lii mu saraxe boppam ngir ñun waaye tamit ñun suñu mbëggeel ñu ngi koy furneel ci déggal kàddoom waaye ñu ngi koy findeel ci li nga xamante moom mooy sàmm kàddoom kon loolu mooy li nga xamante moom la ñu kàddu gi indil te loolu mooy yéene yàlla te loolu ma ñu la ñu bëggal man ak yow moo tax ma lay ñaax ngir nga gën a takku ci kàddu gi te gën a fësal sa mbëggeel ci lii nga xamante ni da ngay sàmm kàddoom bis fu nekk sàmm kàddoom mooy sàmm ay ndigalam sàmm ay santaaneem dox ci ay waawam te it moytu lépp li nga xamante ni dëppoot ak coobareem te it yem ci kàddoom rek sukkandikoo ko ci kàddoom rek te it bàyyi kàddoom mu mën ñëw jiite bi su nekk kon mbokk yi maa ngi leen di gërëm bu baax ci tur yàlla tey jii te di ñaan borom bi barkeel ñu may ñu doole jaar la ko ci kàttanu xelam mu sell mi ngir ñu mën a sàmm kàddoom mën a firndeel suñu mbëggeel
bés bu nekk ndaxte moo ñu njëkk a bëgg ba joxe doomam Yesu Christ ba saraxe boppam ca bant ba kon ñun tamit nañu wéy ci mbëggeel googu jërë ngeen jëf maa ngi leen jox dig daje ba beneen yoon bii di ñëw ne leen yàlla barkeel